Libaas arbitre sifflé waat nañ Jules Baldé dugg na si géew gi am lu mu ko jox Jules Baldé am na lu mu jox Pokola Libaas boo xoolee xale yi mais ñaari xale yi nag boo xoolee Siteu numéro 2 moo gën a sàcc poids mooy borom ngemb li nga xam ne ñaari ngemb yi ñoo xaw a duroo moo xaw a sàcc poids ci Aliou Seye ak ñax jariñu Libaas arbitre sifflé na Libaas Pokola ak Siteu numéro 2 Pokola ngi dox ci koom xaw ma luñ nar ñoom ñaar xale yaa ngi doxee ginnaaw ndeysaan mbaa dóor bu daanu du ci am Pokola combat bi métti na tey si moom Pokola combat bi métti na tey si moom de parce que mbër mi dóor la te lamb ko gën na xam ne bëre muy xale buy dóor xale bii day dóor moo la neenal tey lamb ji na xari la Pokola jël na ko dina ko dóor mu daanu daan na ko waaw foofu góor la dóor mu daanu waaye jarbatu Ama Baldé baa ngi nii xale bi ndaanaan la di doomu Papa Baldé waay dëkk dóore ngi nii fayoo ko tas waay doomu Jules Baldé ji dafa dina mbir waa kër Amad dafa dina mbir xale bi nu mu toll mu dóor ko mu ne këlëb laa ilaha illallah waay Libaas xale bi dafa dina mbir kordu daw man sa morom duma Lamine Seck
Eumeu Sène Junior. waaw tey noo indee Bour Sine. waaw Bour Sine di ko ñaanal ndama. waaw entraîné na li ma war a entraîné lépp. yàlla yor ndam yàlla mu yor ndam yàlla na ko jox ndam. waaw ci kaw Eumeu Sène Junior. du dëgg pare nañ. ci sa Eumeu Sène Junior am na jël na poids te si combat bi. poids la am rek. kii da nga koy fàqat rek def ko cadre bi bàyyi ko fa. amul njariñ du dara. ñi buur di compter ko gën a wow fuuf. billaahi. yaa ngi préparé sa bopp. bu baax a baax boo ma gisee xam ne pare naa wala niru ma la ko pare yow. pare nga de. pare naa. gis nga Mambal. bu doon suba pare naa. barke alxuraan. rang muy gaaw. nuyu naa la. waa mbër ñoo ngi lay fay doom day. tey noo indee tey ki nga xam ne mooy Alioune Sèye Junior muy bëgg war a ñàkk jariñu. waaw mais xam nga Alioune Sèye 2 moom comme li ma wax rek lamb moo waxul dëgg mais combat ak ñàkk jariñu sax combat Alioune Sèye 2 xale la amul kenn xeebalul kenn bisam booy yu ndaw yee ku ci am combat mu taxawu la kon loolu moo waral na ko wan ni ko man xale la maa la dàq bëre maa la dàq xeex jóge fi xool leneen loolu rek lañ ko conseillé daal waaw. ci ñoom ñaar boo xoolee am na différence poids tuuti boo xoolee ñàkk jariñu xaw na yokk poids Alioune Sèye xaw a wàññi. waaw mais xam nga ñàkk jariñu buñ sumee ko nga xam ni doole yu du benn parce que xëy na pata ak doole du benn ñàkk jariñu ku xool yaramam ak yaram bu Alioune Sèye du benn Alioune Sèye de bu dul combat day entraîné moom xam nga moo tax ci kanam tuuti li des bareetul daal. lan ngay waajal Gris 2. non Gris 2 moom à suivre lay doon comme que des na nañ ñaan yàlla génn ci biir waaw ok. sa combat ak Marley ñi ñu ngi koy tudd de. Makan. Marley ñu ngi koy wax. kenn waxu ko loolu. léegi yaa ko bëggut mais ñu ngi koy wax. wax yow. ñu ngi koy wax. yow yaa koy wax. ñu ngi koy wax de. bàyyi sa caaxaan waay saa waay ma tooñ ya. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaare gaan. si loo nekk nag di boobu ba léegi yaa ngi toog suñu xur rek lan la. waaw di xaaral di entraînement gis ma maa ngi ci forme. macha allah maa ngi sant yàlla. wala gars yi ñoo ragal. ah man de maa ngi liggéey di xaar. lamb moo ma andi Sénégal. maamul combat itam dama nekk sama liggéey sama entraînement. lamb laa am. bu doon am lamb dama dem toog foofu. mais lamb laa amatuma ñibbi si. waaw di ñaan yàlla combat instant yi nag. yàlla combat ñëw. amiin combat laa bëgg instant yi ñaanal ma rek dégg nga par naa baax kay ni bilaay walaay ku ñëw nag baax na pongol yi ku ñëw baax na waaw coach su bàyyi nii mu ngi may liggéey loolu li mu war liggéey mooy sama entraîneur moo tax ma ñibbi si man ci loxo ci ndigal laay wéyee ñëwoon ma ñëw doon ma dem combat laay xaar ma mënu am combat Dakar sama béy demaat incha allah yee. yaa Modou Anta bu kees. what. yaa Modou Anta bu kees. pare na. billaahi moo ko tere neex barke alxuraan mais na ma jël ñu bëre. war ngeen bëre yéen ñaar parce que. Thiès toj naa fa. billaahi walaay non du kenn de Thiès daan naa mbëre fa ne yëpp. billaahi walaay taala. ngeen leeral ko. moom moo fa des moom. na ma jël ñu bëre. yee na ma jël merci. fay naa la. tey noo gisee tey li nga xamante mooy lamb ji tey. xam nga daal léegi lamb bi neexutul. maa la ko wax. stade bi ça ne prête pas ça xam nga on voit mal. xool fu ma taxaw fii. encore je vois bien mais sinon tu vas dans les tribunes tu vois rien. tey Alioune Sèye Junior di bëre. mais sinon combat yi tey neex nañu. waaw tey war na neex. war na neex normalement. day wax. Alioune Sèye Junior di bëre ñàkk jariñu boo xoolee diggante xale ak mag la. waaw mais attention Alioune Sèye est armé quand même. C'est un technicien. C'est un technicien. Voilà. Bon, c'est tout hein bon. Donc le meilleur gagne hein. maa lay jaajëfal. waaw di ñaan yàlla may ko ndam rek ci moom laa jëm ni sax waaw. dem guy gi dem si Alioune Sèye 2 ñëwoon libaas topp ma guy gi dem si Alioune Sèye nar a waxtaan ak moom am lu mu conseillé xale bi. non maanaam mbëri yow. yéen lu ma lebal fay yéen moom kenn du yéen baax. kenn du yow. tey ñu gisee boobu bi Alioune Sèye. waaw mais dara di ñaan yàlla may ko may ndam rek. yow booy bi di bëre fi nga mas. sa combat yow Ama Baldé premier combat. mooy ki bëre. ki bëre nii fi nga mas. écharpe la ñëw ñu ramasse ko. yàlla xam na loolu. daa bëre ba pare. bëre na ba pare bu ñu nee sama rakk la. moo am ndam moo daan. xaaral ma ñëw. dañ koo wër ba sonn. xaaral ma ñëw xaaral ma ñëw. tey ñu gisee xale Alioune Sèye dina moom a ñàkk a jariñ. Sey laa nuyu si de c'est bon baax la. ana Sey comme mu doon jur bi ana Sey. ba lu tax ma wax. xaar bi yàgg na de ba nga daane fii ba léegi déggatuñu ci dara. ay maa ngi xaar rek maa ngi xaar gars yi rek. ñooy moytu. dañuy moytu carrément nag dañuy moytu moom. waaw. daa mel ni doole jaagi na bari moo tax. wax nañ may adversaire yu bari mais gars yi nanguwu ñoo jël avance bi. billaahi. loolu la ngeen bëre parce que lamb nag wala mu bëreel du neex. buñ bërewul du neex te ñun ñooy mayante xaalis nañ jël avance bi. billaahi fu mu toll nii yaram bi day xesen bëgg naa bëre de. ñaari ko grand combat bi tey. parce que sampu nañ buñ nangoo.
fu mu toll nii mënatuma bañ kenn comme nanguwuñ maa jël. waaw nañ ma jël rek. nañu jox guy ji mii. waaw parce que def na lu bari ci làmb. am na booy bari ñu ngi fi jamono ji amuñu làmb. nañ bàyyi mooy jante bi. ñun ak ñoom guy gi ñii ñoo doon mbapatandoo. ah waaw fu mu toll nii ñoo ngi nii yéeg ci kaw nanguwu ñoo wàcc. ah du yoon. jërëjëf waaw. Lac de Guiers ba mu amee soxla ba léegi. Lac de Guiers ba mu amee jaar ba léegi. kenn gisatu ko fenn. mais Lac de Guiers lan la. lan la waaw mi ngi liggéey de soo xoolee xam mi ngi liggéey de. ndaw see ko téye. kenn gisul Lac de Guiers fenn ba léegi. Jaba Jéegu téye waaye mi ngi entraîné nag. man gisatu ma ko fenn. mi ngi entraîné de. Lac de Guiers ah mbaa dañu koy cuuraayal. ah doy na waar de waaye mi ngi liggéey de xool ko mi ngi liggéey de. xam nga tee bi tee marié dëgg la tey laa kenn gisatu Lac de Guiers fenn. ah Jawar jëlate. maa ngi fi de. am na presque Alioune Seye daal laa la mujjee gis ba léegi. waaw maa ngi fi maa ngi ci entraînement yi waaw alhamdulilah sant yàlla bu baax non Dias pare na waaw te su ma nee pare na man du ma waxantu su ma nee la mbër bi pare na pare na waaw ci tous les plans nag te yàggatul dara léegi mu ñëw waaw. jërëjëf. jëli bi gën a gaaw bi nga ma doon yaa ngi ko kontaan. yàlla mën na ko yàlla yow moom bu la ñëpp fay sa xol. bu dem ci sëriñ xëy wala kenn bisam. yàlla xam na ko nit ku baax nga. nit ku yéen nga. nit ku laabir nga. maa yow bëri nañ ba pat mais foo toog da ngay rafetal. te boo ma gisee tamit nag ma joxaat cër ba mu mat. sama xol laa ko ci ba yàlla may ndam. yàlla mën na ko yàlla def. Libaas gi wax naa Dia Alioune Seye ba pare dem ak moom. waaw tey noo gisee Dias tey. bëgg waaw gaynde yàlla nañu yàlla suturaal yàlla nañu yàlla may ndam yàlla nañu yàlla suturaal yàlla mi nga xam moo yor ndam ñu ngi koy ñaan suñu borom may ndam Alioune Seye 2 nit ku baax la sama diggante man ak moom laa wax de loo xam ne man du ma genre boo xam ne damay wax loo xam ne nekkul si man Alioune Seye 2 bu ko yàlla fayee xolam ëpp na si làmb ndax lépp loo xam ne rek da ko war def si boppam defal na ko nit boole lépp nag xam na yàlla moo yor ndam te moo koy joxe yàlla ko suñu borom dolli sutura may ko ndam Baye Fall la te góor yàlla la champion la ñëpp la yéen a jàmm baax seetlu léegi Sénégal boo baaxee wala nga tabe wala nga yéene nit ñi jàmm saa su nekk suñu borom moo lay tël boppam mais Alioune Seye 2 yàlla ko yàlla defal jàmm suñu borom may ko ndam man doomu Gunaas man Papa Boy Djiné yàlla suñu borom may ndam. jox leen ma ko. jox leen ma ko ma defaral ko. wuyu ma. non Dias ndam rek lañ koy ñaanal. ndam rek. jërëjëf ñu ko indil tey benn biir yu boo xamante ne nii. non ñàkk jariñ mu ngi indi bur yu benn la ñàkk jariñ jundi. naan la si la. maa ngi bëgg a fàtte Alioune Seye. fàttewuñu Dias mais. kon am na loo xamante ni jarul sax di wax. ñàkk jariñu moo gën a féete ndaw jamono yi ñu toll. am na lu mu bëgg si lamb ji. mooy booy bii rek nit ñi ñu ko xamul dañuy wax mënul bëre tapet la wala lii wala laa mais ñun ñu ko yar ñun xam nañ ni carrément bu ko cat bàyyee yàlla bàyyi ko rek isa amuñu ma la baax yàlla dooleel ko rek ñun amuñu kuñ koy tiital mais lamb moo bindoo noonu lamb mooy suul ndaanaan moom xam nga lan moo ko war waxatuma ci Alioune Seye su ma rakk ji laay wax na entraîné na gëm boppam bu ko kenn gëmul mu gëm boppam lamb da ngay gëm sa bopp avant tout billaay wallaay waxuma ko ngir bëgg lu ko neex su liggéeyee teg lamb ji ci yoon moroomam kenn mënu ko parce que géewal naa ko fu nekk Maguette Seck numéro 2 la tuddoon géewal naa ko fu nekk su tapetoon dama lay wax ragal la su mënu woon bëre dama lay wax mënul bëre mais nag ndog-ndog mënul ñàkk voilà ku ñëpp xam foo jëm nag doo gaaw yegg. daa nekk xale siiw lool. wala na entraîné teg lamb ji ci yoon man ak moom ñoo bokk bis mu ñëw ubbil ma billaay wallaay jël 3 points yi jox ma mooy dolli ci yeneen 3 muy 6 moom laay tiit moom na ma nil ndam rek te yàlla na ko yàlla may ndam su ma rak booy bi yaru la amul problème. nañ ci def code. voilà amul problème.
Boy Tamba ak Sam Deret ko am avertissement Boy Tamba waaw arbitre sifflé na Papa Ndiaye Boy Pambal ngeen jàkkaarloo ak Sam Deret niru lamb lañu Boy Pambal Sam Deret Modou fii ci Arène Nationale ak suñu Boy Tamba am na bindu lamb Sam Deret Boy Pambal waaw ñaari bëri ña nga ca Papa Ndiaye Sam Deret mooy joxe ginnaaw mooy wañ ginnaaw Boy Pambal Moussa Ndoye la may jox mu yaraax mel yooyu yëpp ay dëkk la Pambal ndeysaan ñaa lamb ji commencé Moussa Ndoye tey ñëw si lamb ji jël sànni ko Senghor bam ko lalaloon Boy Tamba ak Boy Pambal mbaa du ngeen fa bëre bu yàgg xam nga xale yi nee na ay ndaanaan lañu bëgguma ko de daw nañ jàppante combat bu dara gaaw fogal mu dóor na jël na ko xeex muy xeex dur mu daanu la ilaha illallah ma ngay waay Boy Pambal kott na ko nu mu ko def noonu da ko bëggoon a songale ko doon daw ko yëg mu ni ko xajoo Boy Pambal ak Sam rek Boy Pambal Sam Deret Boy Pambal fu muy door métti na waaye lay def ni waaw la ilaha illallah waay musuma gis lu mel nii ma ngay def la ilaha illallah doole doxul jàmm kenn mës a gis lii ma ne ko kenn mës a gis pelay na ndeysaan waaw mu dal poxatam rocceeku daal koy puus mu tëdd la ilaha illallah dimanche musuma gis lu mel nii jël bu gaaw tërëy